gars, j'espère que vous allez bien. Président Bassirou Diomaye Diakhar fay néna képp ku Sénégal di fay ab xalissam da nga wara liggéey waxtu waccu waxtu motax ay fiches de pointage lañu out def ko tambaliko def ci yenn structure yu melni Albert Way ak yoya Ousmane Sonko convoqué ñaari DG ndax dañ fay fabonu xaliss bu takku na dañuy yéssalat building administratif moy fi primature nek aw xaliss bobu fu mu dugg mom président Ousmane Sonko wala ko premier ministre Ousmane Sonko ñu koy xaar ci déclaration de politique générale mom Ousmane Sonko it wa ci ko nek nagal bu wer mu joxor bi len kan lañu wara tek ci bopum mairie bu Ziguinchor sor ba ginnaw démissioné na Boubacar Sey bu horizon sans frontières ak Cheikh Bare Dolly ñom dañu japp ne wa kay président Macky Sall dañ ko wara lancer mandat d'arrêt international fu mu ngi nek ñu japp ko ah assalamu alaykum wa alaykum assalam fam ci bagage la bok pour bayre la fal ah wa yene mom xam nga ni ku nek nu muy nek lu ko eewu waaw bo demé bu serigne bi wala waxe boy dem eewu defal ni rek defal nonou yow ya ma gëna xam ñun suñu yoon neewul ci lool la demé nak lool la demé nan ci nga lool la demé nan ci nga bu fekke bayre bi la nak yor na fi ay deru demu xam nga deru demé lan deru demu baana dedet say bu ma yakal ni man carrière la stop deru bukki lañ ma wax xam nga deru bukki nan ci nga wa yow nan ci nga ara mu tala ben bi bay disa amna bi mom deru deru bukki la bana defal ndang defal ndang bana alhamdullilah da am nu muy deme nak ah ba mën nga rab da mën nga rab rabu xamna ko ni parce que ñun bokk jawé non lañ doon def hey deug yalla biñ nekk xalé ñu dem ci fouralu bi yëngal yëngal fofu ñu né même son man bu mu la gisé la xamna nan teug wa da nandi te no nandi te ki wu papam da fay xot lolu baxul de bu ko wax lolu waxi boy la ah waxi boy la mais dañu doon foni rek dañ doon foni rek ba mais ñaata la ba na légui li ñaar témir la moy 1000 francs 1000 francs yi la oui mo bay ma jox la 400 1000 francs ba 400 way ci underground bi la nek te fa teugur ci lan nga nek non ci underground te damay wacc album bay album photo non non album rap bay sa yo 20 ans carrière nga jox mais nak da am lu mu andal de mën nga rap ah xana mo jëm rek waye mën na de mën na de ay mo bay ma indi la yor nga wéti 400 bi rek pour après lolou du problème 400 bi kay lo bëgg ah lolou bana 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 Aja bismillah. Ay ci ñu dem. Ay rab bu deugere deugere bi nga dem. Ke ci bi kay. Ay ay fukul kuku. Bobu la. Mu a fukku. Rasulallah. Ya ngi no bay. Lolu baxul. Da kay jema nga defu ko mu boy. Mu noyi rek. Non man xawma lolu. Mu noyi rek. Man nga amne di nga mëna yé ko actuellement boy nekk ci kaw. Fal man old school la val. Ah mo na da nga yag lolu. Wa yag bawul dara nak. Yalla baana. Yag bawul dara. Yalla baana. Yalla xamna la baana. Alhamdulillah. Mu xolal taf taf tourul mako. Baana amu do. Da ngay rabale mo teel la tax arabu lan lay rab wala rabu kan lay rab non dama lay teel bi boss ma xol ndax ya mën nga rab bay bana bismillah acha aha aha ah aha ah aha wa mais oui bo oui bo ni dafa metti tamit du boss dafa metti waaw rabu bi na xamo ma ngi rab lu mu munu ma ngi rab lu mu munu boy wa leg sak jour rek ñu ñoo sonal fara wude fi wa japp ci rek legi xaar ma te sa wal la ga demale acci ñu dem oh yeah oh yeah ah ah 20 ans carrière sans erreur 20 ans carrière wa baxna non boy baxna yow da ngay sabot da ngay sabot wa legi boy nek au top ci 5 boy fi taxaw ko pour l'instant kan nga ci xam sen so xam na nit dof moy baye ñepp ba ki la ya ma nga ya ma gëna ñu fal wi ma ak kan ay yena boy ndaw yi wa ko ci jël so am sa xol diko di ñewale baxna pundal ko top 5 pund bi jog yeah pundal ko top 5 rek pund bi mo jog ndam pund bi jog dede dede lo def ba
Lé, xam lu mbëg ci boy pundil bo tepp sék pund bu juk wa wa mën ha pundil mu tepp sék pund bi rek mu juk mu pundal ko tepp sék rek pund bi juk tool fo wi non ay defal nak a légui defal ma son wu dibiyé wala son wu ngaaka wala son wu nitof ay la motax ma tuddu turu jambour rek ci bu may ow no def ko ci ah suma ni jaay lolu baxul am nga tuddu ñu fété kaw 20 ans 20 ans ba légui fokk ma carrière degeer bi ngeen pendeul ko top sék rek pendeul bi mu djuggu saway bo mënul nga jox ma sama yef ko amul kon ya xam kon nga tié ko parce que wax deug yalla man sonna ci li te wax deug yalla man bi may rap sax bobu mu yow ci dugul pendeul bi djog rek mëno ko wax naan ma da nga don rap wan ma ni da nga don rap wa rabu saf saf ni ko si ne mo bit bi yep lewna jeulal ma rim yu melni tayba tala arba bir medina ayo domou dembangi waccal khatim bangi ni ayo zahir ak batin lay bolé samp lepp fi ayo bay fal bi sam falu man ma jeul lepp tafsiru da fay melni alquran bi lalé jox ci bir wéru korbe ayo karma karma wéma ayo karma karma fenn ayo bu don freestyle ci bir cinéma wo wel ma malcom ayo amul xs la salam rek la ci woté da fa melni fuma feulé ñepp né waji ñepp ñewna foko fekk mbaxna bi tek ko kon pays bi lay sédel ayo feug deun dal di yoko xal bi lepp la yoy lay dolé wa pa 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 full power respect man nigga no dop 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 fa yow gaay da nga len neub sa bop gaay me neub tu rek mo tax wa no fum tolli no li dama ko fi baye fa wa bana bana baye ko fi ma ñew tubaro rek kéré ko fa yalla bana yalla no ko tan na fa ma ngi jégul def billahi ma ngi jégul ama gaay bi ñi nga fa full power respect man nigga wa mo bu bu ma yégal no no man mom tax mu na yégal la fi benen no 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 matuko matuko mu na yégal la fi benen no matuko matuko moy lolu wa xolal wuy ma leg baye ma baye loko fi tumoro na jaar ba dama nga ñewat bay dama nga ñewat bay respect respect fa yalla bana yalla bana kontan na yalla bana mo nga wadi tuwel bi sax wadi tuwel bi ni fa yalla bana bay yalla bana bi la wallahi ama gaay fi ni mom ñu bari dañu bëggo rap waye mënu ñu rap quoi alhamdullilah bay alhamdullilah bay wone yalla yalla bana bay fi mom gaay yëpp mom mëna le jangara ben ben quoi pond le top 5 pond bi jox ah boy mu pondel ko top 5 pond bi mu jox fan waye fi ñëpp la mëna jangara rap ah dibom bu ne sa papa ñew ne rek man may bayam parce que man na ne ko pond le top 5 mu ne ma pond bi jox boy dañu fokk ne mu nañu rap quoi ma len dang rap fuf bi may rap bobu yag na quoi moy ay bay fali borom tali yu mu ne kar yu ñang kar yi apprenti ak chauffeur yi ko xere ci xere yalla fi taw bi wacc xewol gi gën di wacc nam na gal sen